asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali leen seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey nag comme ni ngeen ko xamee top secret lundi ñëwaat lañu waa ñu koy redémarrer si lundi tey bi incha allah rabbi bala nag ñuy dem ci vidéo top secret tey bi dañuy baalu ñëpp ak ci weeru koor bi nga xam ne dugg nañ ci di weeru njéggal ak weeru barke weeru nangu ñaan. di ñaan yàlla nañu yàlla jéggal ñun ñëpp yàlla may ñu woor ko ci jàmm niñ ko duggee ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañu yàlla may ñu eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te yàlla sàmmal ñu boppam ba ñu woor ko normal bu ñu ko wooree normal par yàlla nañu ko yàlla nangul voilà loolu la ñuy ñaan yàlla ba pare mu may ñu fekk ko fi ay at voilà ci jàmm ak salaam ak wérle voilà ñu ngi koy ñaanal suñu bopp di ko ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan vidéo bi ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam vidéo tey bi nag comme ni ñu la ko waxee top secret lundi la top secret gëj nañ ko def mais bëgg décider nañ pour reprendre quoi incha allah rabbi bu ñu amee temps dañ ko di def si lan la ñuy ñëw dañuy ñëw ci benn chaîne boo xam ni waa chaîne boo xam ne bu simple la ba pare efficace ba pare mu nekk chaîne boo xam ni chaîne double monétisation la voilà pour koo xam ni peut-être yaa ngi liggéeyaale ci affiliation mais koo xamante ni tey yow yaa ngi koy def boo ko bëggoon def fii Sénégal pour reproduire ko de manière basique tamit mën nga ko defaale en même temps di ko monétisation YouTube ak li nga xam ne mooy affiliation en même temps waaw dinañ ko expliquer ci fin bi boo xoolee chaîne bi mu ngi tudd La Rose d'Orient la tudd La Rose d'Orient voilà defar na bannière am nice boo xam ne ay comme turu chaîne bi la ci def ay rose la profil bi tam ñi nga defu ci logo benn photo rose rek la ci def voilà rose fleur rose voilà léegi boo xoolee ci bu ñëwee ci accueil chaîne bi la lañ fi gis playlist bi nga xam ne mooy par défaut mooy vidéo mise en ligne vidéo yi nga mujjee dugal am moom la fi bàyyi jeex na deuxième bi lan la fi def vidéo yi nga xam ne moom lay dugal muy ay format short jeex na amul leneen lu mu fi def waaw ay accueil bu basique la ko def rek bu simple voilà bu ñu demee ci beneen section bi ñu ñëw section vidéo lan la ñuy wax chaîne bi voilà dañuy génneel comme ni ngeen ko xamee liste vidéo yi soo ko toppee ni di scroller di nga dem ba vidéo bi chaîne bi njëkk a dugal wala boog vidéo yi nekk public bi ci mujjee ci suuf di nga dem ba foofu voilà da ngay scroller muy chargé ngay dem voilà xam naa boo xoolee ni déjà xam nga chaîne bi ci lan lay def voilà waaw mais dinañ ci ñëw en détail incha allah rabbi bu ñu paree ci onglet yi boo xoolee fii bu ñu ñëwee fii ñoo ngi playlist waaw playlist yu bari la def parce que lu tax moom thème bi muy def dafa yaatu te lu nekk day am playlist boppam comprendre nga bu ñu ñëwee ci kaw boo xoolee fii mi ngi def Primark loolu genre ay magasin yi nekk yaakaar naa am na fii tam léegi Primark je crois am na Dakar yaakaar naa mos naa ko fi wóoratuma daal mais je crois am na fi Primark ay magasin yuy jaay la tamit voilà ak Kalo gis nga Darty bu marché bi mu def xam naa yi moom yi muy dem directement la wala si ay super yu ndaw yi voilà bi décor design bi mu def géant casino et cetera grand frais côté xal foofu ay fruits ak légumes la xam naa et cetera H&M bi affaire ay article ay yére moo gën a nekk nag seen point fort seen magasin yi voilà Kia bi tamit ay yére moo gën a nekk seen point fort am na yoo xam nag yu si bëri ay magasins yu am Europe la peut-être ñu ubbi fii ay benn succursale ak yooyu waaye yaakaar naa am na yoo xam ne ubbi nañu ay benn fii mais bari wuñ fi yi nga bii Zara yëpp ay supermarché la voilà CNA et cetera voilà boo xooloon boo ko continué défilé di nga gis presque marque yi boutique yu mag ay Lidl gis nga Lidl moo ngi nii yu mag yi Aldi voilà Conforama nga xam ne ay meubles la ñuy jaay ñoom si mooy seen point fort voilà et cetera et cetera Auchan moo ngi nii Auchan mu am na fi léegi bëri na fi nit ñoo xam nañ ko voilà am na yoo xam ne am na fi bu nekk nag maanaam boutique bu nekk bu muy dem di fa def ay vidéo da koy defal playlist boobu nga xamee ko noonu waaw noonu la ko def su dee du boutique ay article la wala ay fruits léegi mu defal ko ber ko mais moom ay magasin ay boutique lay dem di filmer voilà dañ ci ñëw bu ñu xoolee onglet communauté waaw mi ngi publier vidéo yi muy dugal da koy publier communauté waaw fii sama ngi souhaité bon ramadan voilà ñu ñëw fii chaîne partage chaîne am def ko public yi mu abonné voilà ñu bari nag dañ koy bàyyi nii defa chaîne yi nga abonné nag moom mën nga koy def privé su fekkee nag yow daa am sa chaîne bopp sa deuxième chaîne mën nga koy def muy feeñ fii mais chaîne yi nga xam ne yow da nga ci abonné di leen suivre ñu bari nag dañuy bàyyi noonu loolu duñ paramétrer chaîne bi su ko defee chaîne yi abonné yëpp dañ koy bàyyi mu nekk public nga xam boo duggee fii chaîne ñoom chaîne yi ñu abonné yëpp da nga koy gis te loolu du li nga xam ne mooy li gën voilà chaîne yi nga abonné dafa privé pour yow la voilà yow waroo bàyyi ko fii ñëpp xam yan chaîne ngay suivre waaw loolu dafa privé bu ñëwee fii à propos lan la ñu defal nañu description fii defal nañu coucou j'espère que vous allez tous bien bienvenue à toutes sur ma chaîne La Rose d'Orient mu defee n'hésitez pas à suivre également sur mon Instagram am na Instagram et cetera ku ko bëgg a contacter mun nga ko contacter ci mail bi
lii nag am na solo tam ñu bàyyiloo ci ñu bëri xel xaw ma nag après ñu leen affiché fi ba xam même mail bi la fay def waa xaaral sax ñu affiché ko ñu cliquer nu wane duñu robot def envoyé mu affiché ñu ko voilà gis nga xam nga dafa def si propos bi ku ko bëgg a contact nga contacté ko ci larosedorian21@outlook.fr gis nga même email bi la utiliser lii nag lu am solo la parce que bu njëkk ba xam nga ñëpp comme man dama ko doon def tam ñëpp ko doon def boobu tamit peut-être business bi metteewul nii nga xam ne léegi gars yi dañuy pirate seen jàmbur yi comprendre nga sa email bi nga ubbee chaîne bi ngay def fii pour la bëgg a contacter parce que am peut-être yow benn email rek nga am ci nga ubbi YouTube ci ngay def lépp ci nga bëgg tam ko lay contacter xam nga moom nga fiy def waaye léegi nag recommandé pour des mesures de sécurité képp comme yaa ngi seetaan vidéo te nga defoon ko dama lay conseil nga dem dindi ko sa email bi nga defoon pour ku la bëgg a contacter la su dee email bi mooy email bi nga xam moom nga ubbee chaîne YouTube bi ci la nekk dama lay conseil nga dem dindi ko nga créer beneen email bu bees moom jotewul dara ak sa business YouTube email boobu nga koy utiliser pour ku la bëgg a contacter la nga def ko fii chaque jour na nga dem di ko vérifier ba xam nit envoyé na la si message comprendre nga pour des mesures de sécurité parce que li may wax nit ki bu amee sa email bii fekk email bi nga ubbee chaîne bi am na sa genn wàllu caabi compte li ko dese rek mooy mot de passe bi lay jéem a lijjanti léegi-léegi gars yi dem dugal mot de passe dugal email bi dugal mot de passe bi dem ñu cliquer suuf mot de passe oublié comprendre bu dee yow benn sécurité jëloo kon nag bu dee xaw aay ci informatique tuuti mën na fa jaare jéem a récupérer sa compte comprendre ngeen koy pour des mesures de sécurité kese la nag voilà pour mesure de sécurité du ko def rek nit ñi dañuy jël dem pirate sa compte déedéet pour mesure de sécurité kenn ku ne sa email bi nga ubbee sa chaîne YouTube bu mu affiché fenn ci sa YouTube su fekkee maîtriser woo affaire yi dëgg voilà comprendre nga loolu conseil bu ñuy joxe la voilà léegi si suuf def na lien tamit secondaire voilà léegi boo xoolee ñu xool statistiques yi nga yu ñu joxal général bu chaîne bi fii la mu ñu defal actif depuis le 26 septembre 2019 la ubbi chaîne bi waaw 26 septembre 2019 waaw taxul mu yàgg noonu quoi voilà te 2019 20 21 22 septembre bii di ñëw lay am 3 ans chaîne bi kon amagul 3 ans comprendre nga voilà 2 ans yi tegal na tuuti boo xoolee vues yi nag recherché naa fu ne ci YouTube ba xam vues yi lu tax YouTube di ko bind fii yan maanaam ci ban critère la YouTube di sukkandiku pour bind vues yi mais amul fenn fu ma gis fu ñu ko mentionné voilà temps bi ma ci perte wër ko kenn xamul nu mu toll pour xam vues yi ñuy bind ci à propos parce que vues yi du jotewul dara ak vues yi ngay am sa chaîne jotewul dara ak li ngay gis YouTube studio te dañ koy bind fii toujours mais xool naa ko nag ma la sonn wax dëgg yàlla awma ci benn fenn fu ma gis YouTube wala Google ñu bind fa information wane ne à propos vues yooyu ñu fay bind calcul tel lañ koy teg voilà man nag maa jàpp man personnellement damaa jàpp ni mooy vue unique ki chaîne bi am noonu laa ko jàppee vue unique loolu laa ko jàpp moom lañ bind fii parce que vue yi amul benn relation bu mu am ak sa vue yi am sa vidéo waaw information nag amaguma ko dinaa ko nag lu war ba xam peut-être YouTube am na fu ñu ko bind te gisuma ko waaw mais daal ba léegi gisaguma ko ndax dafa am ñu ma ko doon laaj ay jamono war naa ko ba sonn nag ngeen xam ne gisuma ko moo tax musuma ci wax parce que xaw ma lan la ban la lu di référencé wu di ko def daal xaw ma exactement lan la mais njort naa ni ay vue unique la kese waaw loolu laa ko teg jusqu'à nag may xam lan lañ ci wax incha allah lii mooy li nga xamante ni mooy onglet yi nga xamante ni nekk na ci chaîne bi buñ ko defee benn par benn voilà léegi nag ñu ñëw xool vidéo boo xam ni moom la mujjee dugal ñu xool yan type bu vidéo lay def waaw ñu cliquer ko mu beeku ci beneen page voilà ñu dem xooli ko voilà ñu dégloondoo ko voilà voilà yaa ngi gis dafay dugg ci magasin di filmer léegi nag filmer bi lan la téléphone am la yor wala caméra am bu demee ci magasin yi comme supermarché yi nag lay ëpp lu muy dem dina dem tam ci ay marché wala ay boutique yëpp la koy def waaw boo jëlee duggee ci chaîne bi lien bi dinaa ko def suuf vidéo bi boo cliquer di nga dem directement ci chaîne bi yow su fekkee style vidéo yi da lay intéresse am nga temps pour def ko nga mën ko dem defi lien bi dinañ ko partager après soo ko bëggee def dañ lay jox ay tuuti conseils yoo xam ne soo bëggee def type vidéo yi voilà léegi gis nga day dem mu filmer article yu bees yu mu fekk ci magasin bi rek mu filmer ko wax ban prix lay jar wax pour lan la rafet na et cetera et cetera yow soo ko fekk boo koy suivre toog sa kër nga gis mu wane fi benn affaire te loolu yow mu nekk loola intéressé mën nga jug directement dem magasin ba jëndi ko comprendre nga voilà léegi soo ko fekk lii boo koy def soo demee ba am ci benn notoriété bi magasin seen bopp mën nañ lay contacter pour yow ngay ñëw di def vidéo ci seen magasin ñoom ñu lay fay voilà boutique bii mu dugg filmer ko boutique yi magasin genre supermarché chinois yi la ma jox voilà supermarché chinois yi am na article yu détails yu ma fi gis yoo xam ne yi sëpp ñoom ñoo koy yor ci seen magasin voilà système bii la koy defee léegi ñu dem ci beneen vidéo pour bañ a yàggal foofu bii ñu dem Ikea la voilà
IKEA comme xam ngeen ko affaire ay meuble mooy seen point fort voilà magasin la boo xam ne ci meuble yi nga am ndam yaa koy monteel sa bopp ñoom ëpp mooy seen point fort dañuy defal ay meuble di ko paqueté di ko jaay yow boo jëndee boo déggee sa kër noti dañ lay defal nuñ koy catalogue bi ak lépp ak vis yeeg yëpp nga jël nga monteel sa bopp voilà gis nga dem na IKEA bu xoolee nouveauté bu fa am mu filmer ko expliquer yow yaa ngi yoroon sa ordinateur tey bëgg liggéey table bi gis nga ko te yaa ngi ko doon soxlaaw intéressé na la da ngay dem nga jëndi ko xam nga voilà moom apporté na leen plus moom tam am na ay vie boo tibb canal yi dafa dox lu tax parce que canal yu wax ci commerce la ce qui fait que boo ko defee soo ko defee nag nga def ko su fekkee yow mën nga ko def ko en français nag soo ko defoon moo gën a baax même bu doon da ngay dugg ci ay fii Sénégal nga koy defee dugg ci ay Auchan ngay filmer ay produits nga def ko en français soo demee ba am 1000 abonnés 4000 heures monétiser ko mu ëpp revenu yi ngay gagné que parce que day fa am ay nit ñu koy suivre ñu nekk yeneen dëkk dégg français boo koy def olof nag fii rek lañ koy suivre monétisation mën na faible nga bàyyi ko xel voilà léegi ñu arriéraat ñu ñëwaat xool beneen magasin bu ne bii Lidl gis nga bii Lidl la dem waaye ñu xool ko gis nga même chose la moom du génn waaw vidéo yi ma seetaan yëpp gisuma ko ci mu génn peut-être ancienne vidéo yi mën naa mooy am yoo xam day génn gis nga Lidl ñoom seen point fort mooy dañuy jaay marchandise yu yomb te baax voilà ñoom ay lekk dañuy jaay ak ñoom dañoo boole ñaar dañuy jaay lekk mooy seen point fort mais dañuy jaay ay bagages yoo xam ne dañ koy wanteer léegi-léegi dañuy jël ay benn produit comme produit bi gis nga lu bari lañ fi teg xam nga ci même produit bi produit yi nag si ëpp dëkk chinois yi lay jógee ñoo ngi koy defara bu ñu ñëwee teg ko def ko prix bi yomb wanteer ko gaaw pour mu jar ci benn semaine bi boo fa ñëwaatee beneen semaine ñëw di ndugg si yeneen produit nga fay fekk ay articles yu bees nga fay fekk yoo xam ne fekkoo ko fa woon ñoom bu ñu tegee jaay ko li ci jaru ci ñu yóbbu indiwaat yeneen ce qui fait que nit ki day xam ne chaque semaine lu bees day ñëw chaque semaine day ñëw ndugg si pour mën a xoolaale lan moo fi bees pour mën ko jënd ñoom système boobu la ñuy demee système bu efficace la dañ ciy jaay lu baree voilà li nga lii pour nga taxaw la muy mesurer sa poids et cetera day connecté ak téléphone maanaam genre bascule la quoi mooy yi ñuy utiliser pour xam yow sa poids ñaata la voilà tubaab bi ñoom loolu dañ koo farataal fii nag ñun farataaluñ ko lii nii ñoom toujours dañuy bëgg a xam seen poids fu mu toll voilà ñu tëj boobu ñu demaat xool beneen magasin bu mu defaat bii moom moo ngi si rayon je crois ay dëwlin ay affaires yu demee noonu waa ñu xool ko ba léegi mi ngi Lidl voilà Lidl moom wóoruma ndax am na Sénégal quoi voilà gis nga voilà gis nga voilà j'espère que comprendre nga idée bi voilà pour ñu bañ a yàgg ci vidéo mi pour bañ ko filmer noonu di dem quoi voilà léegi nag tibu chien après dañ dem nag ci wax la potentiel revenu yi muy am ci li nga xamante ni moom mooy comme canal français la revenu yu baax lay am ba pare am na abonné yu bëri 88000 abonnés comprendre dinañ dem social blade léegi nag li ma la si bëgg wax mooy yow su fekkee da nga nekk Sénégal tibu canal yi parce que top secret loolu mooy idée bi pour nga nekk Sénégal bëgg ko def ñu wax la nan ngay def ba def tibu canal bi am nga sa téléphone moom mën na filmer image yu leer yow wala am nga sa caméra c'est très simple voilà da ngay dem ci supermarché yi ngay filmer produit yi fa am nouveauté yi ñëw même bu fa nouveauté amul tam ngay filmer produit yi expliquer produit yi lan la ak lan lay jar prix bi baax na yomb na wala yombul wala bi moo gën a cher fait et cetera comprendre nga maanaam chaque jour mën nga def matinée bi nga dem ci benn supermarché filmer li nga war a filmer yëpp ñëw monter dugal chaque jour mën nga dugal minimum benn vidéo par jour kii nag vidéo yu bëri lay dugal par jour mais chaque jour mën nga dugal benn vidéo minimum par jour soo góorgóorloo bu baax nag mën ngay dugal ñaar ñett ba ñeenti vidéo waaw parce que du lu jafe mën nga xëy par exemple ne diggante 8h ba midi maanaam filmer laay def nga yor sa scooter exemple tey dem supermarché par exemple Auchan bi nekk bërëb sàngam dem filmer fa benn vidéo boo xam ne dina doon durer 15 minutes expliquer fa ay produits dem beneen supermarché bu nekk fële filmer dem benn boutique wala magasin kenn ku nekk fële nga filmer ne ko dama lay defal promotion damay filmer sa magasin defal la ko sama chaîne YouTube nit ñi bu gisee produit ñoom jënd fayeeku ma la dara loolu nit ñi koo ko wax day d'accord parce que kii fu mu nekk nii magasin bu mu dugg doo bañ mu filmer parce que li muy filmer nit ñi dañ koy gis pour ñëw jënd comprendre nga ce qui fait que dañ la koy yombalal parce que da ngay defal promotion seen boutique boo nekkee Sénégal nga bañ koy yem supermarché mun ngay dugg ci boutique yi jaay or boutique yi jaay cosmétique boutique yi jaay yére yi jaay tissu foo ci dem rek filmer commencement bi jarul parce que avec nit na xam nga doo bëggee ba mu ëpp doo ne rek ñoom dañuy jaay ay tissu dama dem filmer leen dañ ma fay ma filmer leen ñu bëri nag côté boobu la ñuy gisee te businessman du gisee noonu kese businessman long terme lay xool da nga naan man damaa commencé maa leen soxla naa dem filmer leen di leen defal promotion gratuitement sama chaîne YouTube
su ma demee ba sama chaîne yu am abonné yu bari ñu bari di ma suivre borom boutique yi ñooy commencé di la woo pour nga filmer leen ñu lay fay léegi damay investir ci long terme sama temps laay investir pour am chaîne yu développé ko nga ne monétisation AdSense rek ngay am soo amee 1000 abonnés 4000 heures mais boo demee ba am 10 000 abonnés 100 000 abonnés 150 000 200 000 abonnés côté yooyu yaay commencé nag léegi yow la ñuy taam pour nga ñëw di filmer ci magasin ñu lay fay ba pare nga filmer di mën a monétiser AdSense ñu lay fay itam moo ngi mel ni chaîne yi def théâtre par exemple Marodi tey bi muy soog commencé kenn demul di ko jox publicité mu dawal non Marodi chaîne existé nul yaa kenn jox ko publicité comprendre seen site internet amoon nañ site internet bu tudd marodi.tv yàgg naa ko wax marodi.tv boobu Sénégal yu bëri xamuñu leen parce que ñi leen doon suivre ñu ëpp ñu nekk ci diaspora bi lañ parce que boobu YouTube bi seen télévision yi amaguñ ay canal YouTube ñoom ñu ubbi woon site internet bi tudde ko marodi.tv si seen site internet du chaîne YouTube de site internet télévision yi nekk Sénégal émission yi ñuy dawal ñu ko doon copier ñoom di ko def ci site boobu pour ñu nekk diaspora bi di ko mën seetaan loolu lañ njëkkee mais boobu AdSense rek la ñu monétiser mais fi mu nekk nii seen chaîne YouTube bu ñu ci dugalee vidéo sociétés yi ñooy ñëw di leen jox produit pour ñu publicité parce que am nañ notoriété loolu foofu ngay viser comprendre nga voilà long terme ñu bëri nag long terme duñ ko viser long terme dafa baax oto sax boo ko doon dawal soo xool fu sori ci kanam boo moytul di nga mbëkk oto bu fekkee 10 mètres yi nekk sa kanam rek ngay xool oto bi sa kanam mën na fa rey na nga mbëkk ko waaw long terme dafa baax ñu bàyyi ci xel bu baax a baax léegi nag ñu dem social blade pour xool potentiel u maanaam li nga xamante ne moom mooy chaîne YouTube bi voilà léegi bu ñu demee social blade moo ngi nii léegi lu ñuy def dañuy coller fii li nga xam ne mooy turu chaîne bu la neex nga dugal turu chaîne de recherche bu la neex nga coller lien dañoo coller lien bi pour mu gën a gaaw suñ defee recherche directement daf ñuy génneel chaîne bi voilà mi ngi nii parce que chaîne bi nëbbul ay affaire am bu dee chaîne mu nëbb ay affaire am nag mën na bañ a génn comprendre nga suñ ñëwoon bind tamit par exemple la Rose d'Orient su amee chaîne yu bëri yu ko tudd mën nañu indi chaîne yëpp mais comme xàmmee nañ bi ñu cliquer ko waaw comprendre nga léegi bu ñu nee social blade lan la ñu wax social blade nee na maanaam waa ji chaîne bi ci nga def na li ñu ci war a def parce que am na bannière am na logo et cetera mais li ñu ci intéresse ñun comme social blade mooy ñu xam potentiel monétisation nga bàyyi xel loolu moo ñu ci intéressé boo xoolee nee nañu waa ji lu mu wala boog ndaw si lu mu dugal parce que ku jigéen la mooy wax ndaw si lu mu dugalagum ci ay vidéo ji nga 3067 vidéo xam nga kii business bi da koo jël au sérieux xaaral ñu wan la balaa ñuy dem yaa ngi gis ni xoola vidéo bi mu ko dugalee léegi 59 minutes la vidéo bi mu ko dugalee léegi 2 heures de temps la vidéo bi mu ko dugalee léegi 4 heures de temps la bii bi mu ko dugalee ak léegi 6 heures de temps la bii 23 heures la bee soog a dem un jour loolu lu muy tekki benn fan bi dugal na ci 1 2 3 4 5 vidéo li ñu xool vidéo un jour yi ñaata la bi xam ne am na un jour ci nga benn mi ngi nii beneen mi ngi ne un jour beneen un jour bii soog am 2 jours kon boo xoolee beneen fan bee ci ginnaaw ñaata muy démb ñaata la dugal 1 2 3 vidéo la dugal bërki démb ñaata la dugal 1 2 3 4 5 6 7 vidéo la dugal bërki démb voilà moo def 2 jours bu ñu wàccee ñu xool vidéo yi def 3 jours muy bërkaati démb 1 2 3 4 vidéo la dugal bërkaati démb ex di nga kon minimum day dugal ay 3 vidéo par jour 3 4 5 6 diggante boobu boo ko jëlee au sérieux def ko ni nga ko def di nga am résultat yi moom voilà lu simple la léegi boo xoolee moo tax mu vidéo yi muy dugal bëri gis nga 2019 la commencé am 3000 et quelques vidéos loolu c'est pas donné à tout le monde waaw ñu ko jël sérieusement rek ñoo ko mën nombre abonnés yi nga 88 200 abonnés di nga vues yi mu am total général vues 33 325 202 vues la am pays bi France la nekk voilà channel bi ci wàllum people la ko dugal voilà ñu ngi ko créé ji nga 26 septembre 2019 waaw macha allah kii vraiment moom dafa jël YouTube bi au sérieux jàmbaar la ñu ngi koy féliciter bu baax a baax léegi boo xoolee yi ay rang yeeg ay yooyu la waaw loolu mu amul lu ñu importance monétisation moo ñu amul solo boo xoolee lu mu ñu defal estimation par mois li mu mën a gagner par mois maanaam su fekkoon chaîne bi waa ji da koy monétiser indi ko par exemple Sénégal la ko yor di ko monétiser am abonné yi am di am vue mi am nii di ko amee Sénégal mën na gagner $688 minimum lii mooy sooy gagner 0,25 di nga bu ñu tegee fii ci point d'interrogation bi yaa ngi gis lu mu ñu indil voilà defal nañu 0,25 centime moom soo fekkee moom ngay gagner muy revenu ñoom yi estimé minimum te mun ngay gagner solo ko gën a tuuti yaa ngi nga am ba $688 su fekkee nag revenu maximum la ñu teg fii bind bi génn nga xool fi ñu def ne $4 yaa ngi gis noonu $4 te $4 yi kii mën na ko gagner lu wóor parce que chaîne bu nekk France la di wax ci wàllum commerce ba pare di am ay vues yoo xam ne vues français la yu bëri kon pour mu gagner 11000 yi lu yomb la léegi bu ñu ko arrondir daal moom mën na di gagner ba ay 7000
$7,000 mën na koy gagné par weer comprendre nga voilà. kon xam nga déjà xam nga li jar na def léegi nag peut-être soo bëggee am revenu yi muy am teg di def li muy def teg dama lay conseiller kon su fekkee yaa ngi may seetaan da nga nekk Europe waaw jeex na xam nga li nga war a def kon compliqué tul dëkk boo si mën di nekk mën nga ko def boo nekkee Espagne mën nga ko def chaîne boo xam ne en espagnol dem ci magasin yi di filmer di wax soo nekkee en France mën nga ko def boo nekkee États-Unis mën nga ko def États-Unis sax la concept bi génne américains yi bëri dañ koy def concept bi ni femme bi def nekk français ko def États-Unis la ko copier parce que américains yi ñoo ëpp ñu koy def loolu que si yeneen dëkk yi léegi nag Sénégal liy beesu ko fi waaye nit ñi mën nañ commencer di ko def li ma leen doon wax rek lépp lañ mën a def ay vidéo il suffit nga toog rek nga utiliser sa xel nga nàccal ko tuuti mu jox la ay idée loo mën a def voilà lépp lañ mën a def vidéo comme nit mooy toog nekk Allemagne toog di dagg ay saaga day nit ñi di ko seetaan kon yaa xayti kenn ku ne la war nga mën a def vidéo si loo xam ne lu baax la te nit ñi di la seetaan voilà donte xe mun nga ma peut-être di nga ne ma noo bokkul nanga waaye li ma bëgg a wax mooy rek comme moom la may def bi ngi ñàkk fayda bon mais toog na di ci créer ay contenu kon yow li baax li ngay def war nga am fu lay mën koo créer contenu loolu laa bëgg a wax voilà léegi loolu mooy li nga xam ne moom la ñu social Bled indil ci chaîne bi nga xamante ni moom mooy La Rose d'Orient voilà nga bàyyi ko xel bu baax La Rose d'Orient moo nekk nii waaw su fekkee nag da nga ko bëgg a copier dugal la ma lay conseiller koo bëgg a copier ku ne da nga koy suivre pas à pas da nga koy topp waaw dugal fii nga jël sa temps bul yàkkamti bul parax rek dem ubbi déedéet jëlal sa temps nga wàcc moom vidéo yi njëkk a dugal nga xool nan la ko doon defee voilà 3000 la nag bu ñu ko bëggoon scroller fi ma egg si 3000 dafay yeex léegi nan lañ koy def mun nañ ñëw fii ñu cliquer fii trier buñ trier fii ñu wax mun nga trier par vidéo yi gën a populaire mën nga trier fii par date mën nga trier fii par yi gën a bees par défaut yi mujjee dugg ñooy féete kaw ñun dañ koy def nag léegi contraire bi vidéo yi mujjee dugal nañ féete kaw ñu ñëw fii par date d'ajout ñu cliquer suñ cliquer fii ji nga vidéo bii mu mujjee dugg ci scène bi moo nekk nii moo bokk mooy mujjee dugg moo njëkk a dugg ci scène bi comprendre nga léegi ñu xool nan la ko defee daf cliquer ko xool ko xool voilà ñu xool voilà vidéo bi waaw ñu xool dafa da doon dem jënd produit bu jëndee produit ñëw toog waa di ko wane waaw noonu la daan def voilà ci nga day dem jënd produit bi toog après filmer produit bi dafa mel ni bii dem na wane fu mu ko jëndee mais sotti nga vidéo verticale la ko filmer voilà bon sa soo di commencé gul mais soot la ko filmé boo xoolee gis nga mi ngi ko defaree lan KineMaster la ko defee version mi nga xam ne mooy version maanaam gratuite bi nga moom la ko monté moo gis nga logo KineMaster bi génn nii voilà xam nga kon kenn amul lay gis nga mi ngi nii 2019 la ko commencé la ubbi lañ créé chaîne bi moo ngi ko créé 26 septembre 2019 vidéo bi ji nga mu ngi ko dugal 23 novembre 2019 utiliser application KineMaster ci téléphone filmer téléphone am commencé dem jënd wane après di wane vidéo boo xam ne mi ngi dem ci magasin bi ci nga bii dafa toog waaw ñu arrière ko tuuti voilà ji nga dafa ñëw këram di wane après bi mu demee di jënd xam naa jël na téléphone am filmer tuuti après loolu la dugal fii ci deuxième partie bi ji nga mu nekk li nga xam ne magasin bi la dem filmer voilà mais xam nga vidéo yi bokkul ak vidéo yi mujjee dugal voilà ñu arrièreaat ko voilà gis nga yii mooy yi mu njëkk a dugal léegi nag li ma lay conseillé demal ci chaîne bi nga def ni ñi def nii maanaam boo ñëwee par défaut voilà boo ñëwee par défaut nii ñëwal fii ñu def trier soo ñëwee fi ñu def trier nga ñëw nga cliquer fii date d'ajout la plus ancienne nga cliquer fii soo cliquer fii dina leen day juutal canal bi vidéo bi mu dugal tey mooy nekk ca suufa suuf ba mu njëkk a dugal dem nekk public mooy ñëw ci kaw comprendre da ngaa juutal affaire bi voilà léegi nag nga ñëw minimum nga jël fi sa temps nga seetaan 10 vidéo yi mu njëkk dugal 10 vidéo yi mu njëkk dugg ci chaîne bi nga seetaan leen waaw soo paree nag après nga ñëw version normale muy vidéo yi mujjee dugg nga ñëw nga seetaan minimum 10 vidéo yi mu mujjee dugal 10 vidéo yi mu njëkk a dugal ak yi mu mujjee dugal pour nga am idée bu leer ci kii fan la commencé ak fan la egsi ci canal bi su ko defee boo ciy sóobu dina tax dina gën a yomb ci yow pour nga imiter ko waaw vidéo bi fii lañ koy yemale di leen remercier seetaan bi nga ko doon seetaan di leen jox rendez-vous ci Top Secret ba lundi bi ñëw incha allah rabbi jërë ngeen